Partage TV abonné leen boo leen cliqué fii ci abonné ngeen laal cloche bi rekk mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen ko. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu leen nuyu ziar leen waaw mbokk yi tey nag ñoo ngi fii si dëkk bu sell bi di Mbacke Bari te yaakaar naa bu ne Mbacke Bari xel yëpp dem si Cheikh Ahmadou Bamba di jàmbaaju te jooju tey di nag di màggalu Mbacke Bari yemoog le 10 août yemoog jamono bi nga xam ne moo fi sëñ bi jóge woon dem si tukkub géej gi kon mbokk yi kii ngeen gis ma taxawal nii mooy Serigne Bassirou Thiam borom dina baax kon bu ko defee rek dañu nuyu ak moom mu fas ñoo leeral si li nga xam ne rek mooy taarixu Mbacke Bari sëñ Bass ñoo ngi lay ziare. waaw ñoo ngi la koy delloo baax sëñ Mame Thierno di leen siyaara di siyaar mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan site bu mag bi di Partage TV di leen ñaanal tawfeex bu baax di ko sàkku ci yéen bu baax baax incha allah kon bu ko defee daal moo ñëwee ñu commencé waxtaan bi rek incha allah bisimilah. sëñ Bass gannaaw ba la nuyoo siyaar leen est-ce que mën nañu ñoo leeral si taarixu Mbacke Bari Jolof ban bés la fi sëñ bu mag bi jógee ak lan la bàyyi woon si ginnaawam ak yan ndénkaane la fi bàyyi woon. waaw Mbacke Bari sëñ bi mi ngi fi jógee 1895 lu jiitu loolu sant Touba dem sant Darou Salaam sant Touba saa borom bi mu bëggee li nga xam ne moom la bëgg mooy àgg foo xam ne nit lu su fa àgg moom sëñ Touba saa borom xamal ko ne loolu natt yu kawe kawe ñoo koy maye ay natt yoo xam ne day rëy rëy lool natt yoo xam ne malaaka attanu ko jinn attanu ko kenn attanu ko saa borom xamal ko natt yooyu daal moom boo ko bëggee loolu li nga bëgg nii boo ko bëggee loolu rek moo la ko mën a may te Touba gi nga xam ne nag yaa ko sañcal sa bopp aar nga ko ba dara luy lor mënu fee wàcc sëñ bi daal di dàkk dëkk bi ñuy wax Mbacke Bari nag maam maaram di maam ci sëñ Touba moo sañcoon dëkk bi sëñ bi déparé Touba jëm ci Mbacke Bari Jolof Mbacke Bari nag bi mu fi ñëwee defee ab diir rooxale yi commencé ay rooxale yoo xam dafa def ci diggante sëñ Touba ak tubaab bi loolu amee nag ci la sëñ Touba ñu woolu ko ay yoon sëñ bi demut ci lañ ko wooluwaat beneen yoon wi sëñ bi yebal maam Thierno bi mu yebalee maam Thierno mi ngi ko yebal 9 août la maam Thierno dem Ndar bi mu demee bi muy ñibbisi mi ngi fi egg ci fajaru 10 août la fi sëñ bi la fi maam Thierno yegg si fekk sëñ Touba génn ci jàkka ji fi la sëñ bi génnee bi mu génnee ne wala andil leen ma fas bi tudd Hamdulillahi ñu dul ko fas wa nga xam ne moo tudd Hamdulillahi mu taxaw ci guy gii woo sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moussa ak sëñ Amadou Lamine Bara boobu gone la ak ki nga xam ne mooy maam Thierno ne leen dégg naa leen yàlla ak yonante bi ak seen baay Thierno bis boobu la sëñ bi déparé fii ci Mbacke Bari mu tombé 10 août 1895 18 safar 1313 kon sëñ maam Thierno loolu mooy li nga xam ne moo waraloon sancu Mbacke Bari looloo waraloon sëñ bi yeesal sant bi ñëwaat fi déparé fi liñ bara xam mooy sëñ Touba bi natt yi waree ñëw ci moom daa bàyyi dëkk yëpp tànn Mbacke Bari daan Mbacke Bari mooy dëkk bi nga xam ne fi la war a déparé kon dëkk bi dëkk la boo xam ne nii ñëpp ko war a bàyyi xel ñëpp ko war a fonk ñëpp fi war a ñëw sàkk fi ñaan boo duggee ci biir di nga gis néeg bi nga xam ne fi la sëñ bi mujjee nekk taalif na fi xasida gu ñëw amitu man yaasimu nii min ad-darar fi la ko taalifee boo jëmee yoon wi moo jëm tund jeewal fi nga xam ne fa la dajeeg nasaraan bi kon daal li ma la mën a wax daal sëñ maam Thierno ci tënk daal loolu mooy taarixu Mbacke Bari loolu war a doon sababu sëñ Touba ñëw fi mi ngi fi ñëw nag 10 août 1895 la fi déparé jëm ci tukki bi sëñ maam Thierno ci gàttal ci laaj bi waaw. jërëjëf Serigne Bassirou Thiam si leeral li leer na kon bu ko defee rek mbokk yi ba tey dañuy wéyale di dugg si biir di gën a wax ak mag ñi ñu gën ñoo leeral li nga xam ne rek moo di taarixu Mbacke Bari
auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi tudd Serigne Fallou Mbacke nekk fii ci Mbacke Bari di doon ci Serigne Cheikh Jooreel mi nga xam ne moom la suñu borom tabaaraka wa taala dogal ci tawfeexi Serigne Touba ndono lii di Mbacke Bari mu tege ci ay loxoom mu jëlee woon ko ci waajuram Serigne Cheikh Thioro Mbacke tey jii nag ñu ngi fii ci Mbacke Bari di fàttaliku dem Serigne Touba ci géej gi ngeen dégg ci ne fii nga xam ne fi la màggalu Touba sosoo ndax Serigne Moussa Ka day wax ne déglul ma wax la waral màggal gaa nga xam ne Cheikh Bamba réyal demam gaa ba tey di wax ne yacha li an sababi tanzimi yow ma xuruj Cheikhina al Xadimi bis boobu nag la ñuy fàttaliku tey jii fii ñu nekk nag moom la ñuy wax néeg bu mag bi ñu koy wax baytul xalwati fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran ndax Sëriñ Musaa Ka dafay wax ne ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwate di ñaan lil baari saytaan ne dem ruxale ko nasara ne leen jihaad lay fexe fii soodaani kon fii ñu nekk daal mooy néeg bi nga xam ne fii la sëriñ bi gisee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida gi nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw mooy xasida gi nga xam ne mooy xasida ka xasbunallahu wa ni'mal wakiilu sëriñ bi dafay wax ne ci biir tarjumaan yi wa xaale bi haasil xasidati taxazzantu asiyata yawmil jumaati hiina asaltu ala almasiri yawma sabti ma baxda an xasan rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa asina li fii masida wa xaale imshi la taxsab darar néeg bi mooy fi nga xam ne fi la sëriñ bi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran sëriñ bi mi ngi taalif xasida gi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ci diggante ngoonuk ajjuma diggante takkusaan ak timis lu jërënte bi di sant sëñ Tuubaa bu baax nag tey nag dama am mbégte lool mbégte mu kawe sax ndax liñ doon ànd lépp politique la waaye bis bi moom bokk na bis yi ma gën a ñor ci àdduna ndax ñaara tax mu ñor ko maanaam ku ma yéene yiw dëgg-dëgg sax yow laa koy yëgal ndax dëkk bi ngeen ma fekk tey jii bi ko sëñ Tuubaa di sanc daa bàyyi sëñ Mbàkke Buso Tuubaa ne ko bala fee nit a ñëw na nga ko natt ba muy ku ma alxuraan ba muy ku bëgg jàng nga door a nangu mu ñëw ci dëkk bi kon dëkk bi du sëñ Touba ñëpp la nangoo ñu fekk ko fi daraan tànn ñu ko fi fekk ba tey jii loolu moo law ba tey jii Mbacke Bari li muy jege boo duggoon Touba laaj téeméeri murit juróom-ñeent fukki dina la mosuñu faa teg seen tànk délégation Pastef bi li muy yaatu tey jii li ma leer mooy am na ñoo xamante ni tey jii dañu doon ñëw Mbacke Bari te sëñ Touba ñett dëkk la mas a am bi ci njëkk mooy Darou Salaam bi ci topp mooy Touba bi ci topp mooy Mbacke Bari dëkk boo dégg ci yoonu murit sëñ Touba def gannaaw bi lañ ko sanc wala ay nit moo sanc moomale ko waaye ñett dëkk yi la sëñ Tuubaa moom ndax Daaru Mbàkke la nekkoon ak ay waajuram ñu xatal ko fa mu génn dem sanc Daaru Salaam bi mu nee ba jaxasoo bi bëri mu may Daaru Salaam maam Seex Anta ñëw sanc Tuubaa bi mu duggee xalwa Tuubaa foofu ci Daaru Xudoos comme ni ko nit ñi xame suñu borom ne ko li ngay bëgg mënoo ko am ci dëkk mi ndax suñu borom dañ la ko aaral kon il faut que nga dem ci dëkk boo xamante ni fan la natt bi di fekk ci la jógee Tuubaa ca gàmm googa xawma ca gore googa ñëw sanc Mbàkke Bari kon dëkk bii sëñ Tuubaa bokk na ci dëkk bu ñaanukaay alhamdulillahi wahdahu wa salaatu wa salaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa jaxal kalaami rachida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy bàyyi xel fu mu mën di nekk ci àdduna bi ci site internet bi nga xam ne mooy As-Samadiyya te sunu kilifa sunu lépp sëriñ Abdou Samad bu sëriñ Souhaïbou bu yabal leen fi ñu ñëw liggéey yu rëy yi nga xam ne moom lañ def ci yoonu murit ñu ñëw fii tey ci Mbacke Bari di barab bi nga xam ne sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul fi la bàyyi ko woon dem liggéeyi li borom subhanahu wa taala ne xarajatu yawma sabati dhamina asar li xidmatil muxtaari fi chahri safar min daarihi tudaa bi Mbacke Bari bi isni xaalixil baraayal bari ñu ñëw fii nag ci liggéey boobu nga xam ne dañ koy liggéeyal yoonu murit tey ñu ñëw fii ci Mbacke Bari kon ñu ngi siyaare sëriñ Abdou Samad bu sëriñ Souhaïbou ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko waaye di ko defal mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit yëpp di ko defal taalib yëpp ñu jàkkaarloo koo xam ne yaakaar naa ñu ñëpp xam nañ ko ci yoon wi xam ko bokk ci sëti Seexul Xadim yi mu doon koo xam ne yaakaar naa way juram sëriñ Modou Abdoul Khadir liggéeyoon na lu bëri ci yoonu murit waaye biir kër si Abdoul Khadir mu ñëw fii ci dëkku maamam bii di Mbacke Bari doon siyaare si mbokk yi waaye doon gëstu jeexiti maamam xam naa dañ koy jox mu nuyoo ñu laaj ko ci diggante sëriñ Cheikh Thioro suñu waajur woowu nga xam ne léppam da koo joxoon Seexul Xadim waaye jox ko ñun Seexul Xadim. liggéey boo xam ne yàgg na lool ba liggéey bi mat moo ubbi alxuraan di listixaar yem ci wallaahu yabdaxoo ila Daaru Salaam bi tukki bi matee ba mu wàccee Daaru Salaam la wàcc si woon loola mooy màggal ga nga xam ne moom la ñuy def foofu
maa ngi fan leen naa góor ngeen kon kenn bàyyi ma foofu maan ak Cheikh loo xam ne maam Thiam lépp maam Thiam kon ci ñoo téye foofu dañu fàttali ànd foofu itam kon doo sëñ bi ñu ñaanal sëñ bi ko doo sëñ maam Cheikh di jaay lépp ci tool bi ndax lépp na Mbàkke ñu ñaan yàlla yàggal taxawaay yàggal nga bu baax a baax ndax tànk tuuti na taw tàng na yoon bi sori na waaye ci bàyyi ñu lépp ñu fekk ñu si tool kon man ñu sant baax mbaa ñu ci jël ñu ñaanal yàlla tànk yi ci yàlla bi ci yàlla yàlla yàggal nga baax yàlla yàlla lépp يعني من سبيل من الحق جعلها بأخي مبين الله Partage TV abonné leen boo leen cliquer fi ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen